question la laaj noo gisee tabaski bi prix yi nii xëy rek jeex bu mu yàgg xar moo laaw ñun la 100 000 150 000 noo dundee loolu yow. non sëñ Mbacke prix moom ci réew mi maanaam xaarul ba tabaski mu yokk man loolu laa gis ndax ni ma ko waxee sànq rek Sénégal màggat la moo xam ni foo laal day metti muy élevage muy agriculture muy pêche ma am su ma ko bëggee tënk maanaam dama lay wax lu simple ñi nga xamante ne jamono ñoo jiite réew mi maanaam dañoo tëlul Sénégalais fi mu nekk nii li ñu tal mooy seen bopp ak nan la ñuy def ba toogaat ci réew mi ñoom loolu moo leen intéressé. li Sénégalais mais c'est légitime boo nekkee ci pouvoir kay gis affaire privilège bi pouvoir am yëpp nga wax doo bëgg a ñàkk ko kay moom c'est légitime. non c'est pas légitime xam nga c'est-à-dire maanaam réew. yow bu fekkee ni da nga ko laaj te ba nga koy laaj amul dara loo wan sénégalais yi lu war a tax ñu am 100% confiance ci yow yaakaar rek lañ am espoir ñu dénk la seen réew yow bu fekkee da nga soxlawaat réew mi man pour man ci leen rek nga ko war a jaarale mooy fexe ba satisfaire seen ay besoins c'est-à-dire liggéeyal leen ba ñoom soo ne woon tey jii baax na sax damay dem ñun la déedéet kaay da ngay continuer. comme Paul Kagame bu Rwanda. mais waroo maanaam yow. di maanaam non seulement di foofu dara mais di nas ay pexe di tëgg ay dil ak ay caay-caay pour maanaam rester. pour man loolu maanaam goree di la gu mat sëkk. léegi bu fekkee dañoo ñëw ci wàllum prix yi loolu moom Sénégal depuis boo xoolee élection 2019 yi bi mu jàllee ba léegi daanaka prix yi moom dañoo grimper crescendo. tey bëri na ay denrées yoo xamante ne si maanaam lim daan jar. prix bi dafa double bi lay jar léegi te loolu moo jiitu tabaski kon su xar mi ñëwee dolli ku ci damay jàpp ne loolu lu logique la ndax bu fekkee prix yi dafa doon yokk avant tabaski ñëw te même ba dara xewul tabaski bu daan ñëw da ngay seetlu ni prix yi dana xaw a yokk as lëf donc bu fekkee ni kon dañu nekk ci Sénégal bu nga xamante ne si prix yëpp dañoo jëm kaw ñu ñëw tabaski prix yi gën a jëm kaw maanaam loolu du bett kenn léegi nag li ko waral du leen lu dul train de vie état bi dafa jéggi dayo maanaam explication bi gën a simple mooy ni que état bu Sénégal li muy dundee loolu li mu soxla ak institution budgétaire yi nga xam si ni mi ngi fi très bien état Sénégal li mu soxla ci koppar ngir mën a fonctionner dafa bëri li mu soxla tamit ci koppar pour mën a honorer ay engagement am maanaam li mu leb mu mun ko fay loolu tam dafa bëri te loolu yaakaaru ko fenn fudul ci l'impôt yi nga xam ne ñu ngi koy dagg ci Sénégal tey jii ñëpp ñi nga xam ne dañuy def import export di jaaral seen ay marchandises port ñoo la gën a xam ni benn oto boo xam ne ñi ngi ko daan génnee tey jii 1 million tey jii 2 millions lay génne tey bu fekkee ni conteneur bi yaa ngi ci daan fay lii prix ba dafa doublé kon léegi marchandise mi nga xam ne da nga ci daan fay 100 francs tey jii nga di ci fay 200 francs mënatoo ko jaay fanweer faaw nga jaay ko juróom fukk donc loolu mooy explication bi ci gën a terre à terre pour suñu maam ak suñu yaay yi ñuy seetaan mën a comprendre beneen bu ci dooleeku mooy tamit ku ne xam na ni Mali ak Sénégal dañuy jëflante ci fànn yu bëri yëmul rek ci xar ci wàllum tissu ci wàllum lu bëri ciment dañ ciy jëflante kon suñu xëy maanaam dagg jëflante boobu noonu loolu mënut a ñàkk ay jeexital ci li nga xamante ne si noonu donc su ma doon indi saafara daal damay wax ni maanaam ñi nga xamante ne si ñoom la ñu dénk suñu ëllëg ak suñu tey war nañ gën a mën a bàyyi xel population bi fent ay yoon ak ay pexe yoo xamante ne si dina tax dundunu askan wi gën a mën a jag moo xam dañ leen fiy tegaat wala dañ leen fiy jëlee mais loolu seen warugar la seen warteef la te ëllëg suñu borom dina leen taaj laaj leen ko. jërëjëf Pape Saer mu mel ne analyse yi am na solo loolu